Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax saa su nekk seen mbir suñu maa ngi leen ko dañ koy def yéen saa su nekk lépp li nga xamante ni bii actualité la waaye tamit lépp li nga xamante ni bii tey kaala dañu koy daal di waxtaanee mbokk yi waaye nag tey dañ koy démarrer ak benn cas benn sax nag naqar bu doy waar waaye wax ne muy ki nga xamante ni moom mooy jaraaf Youssou Ndoye mi nga xamante ni ku ne xam ne jaraaf Dakar la woon ku ne xam ne lébu la ku ne xam ne def na fi lu nekk fii ci Sénégal moo génn àdduna soxna Ndeye ñu dem ci dese jaraaf Youssou Ndoye jaraaf Youssou Ndoye nag nekkoon na ki nga xam ne kenn doon ko présenté Sénégal ndax jëf ci nga xam ne def na ko nekkoon jàmbaar loolu nekkoon na ki nga xam ne tey lébu yi bëggoon nañ ko ku dëkk Wakaam xam nga ki nga xam ne moom moo di jaraaf Youssou Ndoye dese jaraaf Youssou Ndoye bi ndax lu ko jàngatee. Jaraaf Youssou Ndoye Jaraaf Youssou Ndoye xaritu xaadim la woon mooy sama maam bi ma lay wax ni xarwaat jarbaatam bi nga xamante moo yoree suñu xam bi heure bu daan def ndëpp chaque année jaraaf bi da daan ñëw baax bëgg ko jàppale ko nag parce que fu mu yegg tey jaraaf Youssou Ndoye moo ko fa yeggale kon yàlla na yàlla yërëm ko xaare ji ko àjjana yi firdawsi jéggal ko ay rëkk-rëkkam te fu mu jëm gënal ko fu mu jógee mais nag metti na de junior metti na trop ku baax dem na. mu nekkoon ki nga xamante ne tey maanaam ak mbaaxam ñëpp ko seet. yow kii oyof daal. nga génn àdduna. nit ñi seetale ak mbaax. maanaam loolu lan lay def sa famille. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla junior moo tax àdduna dangay rafetal boo rafetalee boo ëllëgee bis boo fi génnee ñu seetale ay baat yoo xamante ni say mbokk dinañ kontaan yow mi ci biir bàmmeel di nga xam ni def lu baax rek moom solo. ndax jaraaf Youssou Ndoye xam naa ko bu baax parce que danaa ñëw sama kër maam ci xaadim nekk xale di moroomu doomam mun naa moroomu caatam la mais bëggoon na ko xeetu bëgg goo xamante ni bu daan def ay ndëpp day ñëw ak dooleem ñëw ak délégation may ko ci Wakaam loo xamante ni danga naan xaadim lébu la te fekk du lébu kon moom moomu moo ko taxawal loolu kon mu oyofaayam daal jaraaf Youssou Ndoye foo ko natt paase na foofu. damay wax ni famille mi dañuy wax ni bu lu metti bu dalee sa kaw dina metti nag loolu waaye nañ dalal seen xel xam ni ki fi jógee nii macha allah liggéey na fi loo xamante ni ba alaa yum dina du fay kon kenn ku ci nekk na jéem a góorgóorlu xool ni jaraaf Youssou Ndoye ni mu oyofee woon loolu la ko yàlla fay yàlla na xippee ji àjjana firdawsi ku baax li ma xam si moom souvenir mi ngi mel ni maa ngi koy gis nii bu xaadim daan ndëpp parce que nit ki gis naa ko bi muy ñëw bu ñëwee ak délégation am non dafay maanaam oyof gi muy àndal rek man looloo ma gën a neex ci jaraaf oyof baax am yërmande kon loolu moom maanaam doo ko xoolal danga naan kii kat yëkkatiwul boppam dafa wàcce boppam kon jaraaf yàlla na xippee ji àjjana yi firdawsi man daal loolu laa koy ñaanal mais nag metti na trop nag. internet bi koo wax mu ne la jaraaf nekkoon na ku baax. koo wax mu ne la jaraaf dafa nekkoon koo xamante ni tey du doon représenté fi nga xamante ni tey moom mooy Dakar Ndiaye Jal Diop rawatina fi nga xamante ni moom mooy Wakaam jaraaf Youssou Ndoye génn àdduna yëpp wax la même chose day waat tey buñ doon laajaat maanaam nit doomu aadama bu génne àdduna ñu si bëri di ko waxal wax yi nga xamante ne nii wax yu baax la moom ci boppam tey fa mu tëdd nan lay def exemple. xanaa kontaan te di ñaan yàlla moom xam naa ne fa mu tëdd di ñaan yàlla boo ma delluwaatoon ci àdduna ma gën a mbaax ndax bu ma tëddaatee fii sama xol gën a sedd moo tax lu dul baax ko gën. boo defee lu baax fa ngay xamee ne baax dafa am solo koroog bu ñuy génnee àdduna te teg la ci jagar leen yóbbu rek gas pax dugal la ci ba ñuy def ay jéego wan la ginnaaw jëf joo doon jëf ci lu baax fala lay fekk boo doon jëf ci lu bon fala lay fekk bis boobu nag képp ku dul xalaat ni danga ca jaar loola neex defal bu dee lu baax defal bu dee lu bon defal bis boobu du jaar te kenn du ko jéggi kon nag yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam te yàlla na réccu li mu doon def ci àdduna jaraaf Youssou Ndoye. est-ce que xale yi duñu roy ci moom ndax social yi doon def bu doomu aadama yi jaar danga daan ñëw fekk këram day fekk bu këram day fekk bu génnee ñëpp ay bëgg wax dëgg yàlla est-ce que social boobu noonu doon def dimbali jaamu yàlla yooyu noonu
am na ñi nga xamante ne bi ñi ngi wax am ñi nga xamante ne ñi ngi Dakar est-ce que actuellement Jaraaf jënd na àdduna est-ce que waruñoo roy ci moom continuer li nga xamante ne bi moo la doon def ci lu baax àdduna bi de fi mu ne jeexaaye bii ku roy ci baax ku royal ci lu baax réccu nga ko ku royul ci lu baax réccu nga ko boo gisee nit di def lu baax ba du génn àdduna ñu di ko gërëm boo nekkoon ci safaan demal nga tuub jàpp ba set wat sa karaw dayaa di fesee ne sal sa jàllaa bi ni tuub naa judduwaat naa nekk ci li nga war a nekk di dimbali doomu aadama yi alal ji da ngay dee danga ko fi bàyyi juróom-ñaari mètre percale moo lay topp kon alal ji ñu yor ci ñi ko sañ a wax nañ ko dimbalee doomu aadama yi nga xamante ni ñu ngi ci ay jafe-jafe ñu ngi ci ay souffrir nañ leen dimbali banque bi ngay jël sa xaaj di ko ci def amul sens comme ni mu doon def nii Jaraaf la yàlla mayoon na ko taraanga buy jaar ci loxoom te mu ngi ko doon dimbaleeg doomu aadama yi kon nit ñi nañu roy ci mbaax nañu roy ci kii nga xamante ni mbaax rek moo ko ñor ngay roy ci moom xam ne alal bi ngay dugal ci banque rek di ko wëññi rek naan am naa ñaata da milliard naa nga mag naa milliards yooyu du la topp boo amee fukki kër benn kër ngay dëkk fukki néeg benn néeg ngay dëkk kon nit ñi nañ xoolaat yàq àdduna bi xam ne àdduna bi jeex na nañ dimbalante rek moo am solo Junior leneen lu nit def lu dul dimbalante perte nga koo mën a dimbali ko nit ñi maa ngi leen di lancer appel xool leen ci Jaraaf Youssou Ndoye ngeen di dimbali doomu aadama yi day leen di dimbali fekk ay nit waxuma ndimbal goo xamante ne nag danga koy ngistal nit ñi caméra yi dar la waaw mais loolu amoo ci yàlla de amoo ci yàlla amoo ci yonent bi kenn gërëmu la ci xam nga li gën a neex Junior nga fekk nit nekk ci ay jafe-jafe yu tal te am na doomu aadama yoo xam ne ay gor lañ duñu ñaan buñ doon dee kenn du leen xamal pourtant ñooñu ñu ngi fii ndeysaan te bu ñu génnee nga yaakaar jeexalu ñu dara parce que yàlla leen moo ñaa leen sag waaye la ñuy dund suñ la ko waxoon nga ba àdduna mais li la teree guddi jot nga woot nank fekk nit ku néew doole nga dimbali ko te yàlla tax am na wala ay waay ñuy baax a ngi baax gis nga bu la yàlla bindee xalima baax yàlla def ci yow xolu yërmande ci yërmande rek ngay dox te kenn du la xamal waaye yow nit ñi gërëm la Junior gërëm Ndeye Wade ay Ndeye Wade baax mais borom bi subhanahu wa taala gërëm dencal la gërëmu ëllëg moo ëpp gërëmu Junior gërëmu Junior fii lay yem mais borom bi subhanahu wa taala gërëmam du musa fay mu ngi la dencal lu dàq li nga gis kon nañ leen jàppalante man de maa ngi ñaan ci yàlla wallahi bu ma yàlla may naree may taraanga ma dugal ko ci compte bancaire muy fekk si yàlla naa dee ci ndóol barki Cheikhul Khadim maa ngi ñaan yàlla taraanga ji dugg sama loxo ma du ko jëm dimbaleeg jaamu yàlla yi man ci yooyu laay dox de waaw mais xol boobu mooy ku ko yàlla bindee nag santal yàlla du ñëpp la ko yàlla jox na xol bu oyof xanaa xamoo xol bu oyofee am yërmande loxo ba tàll di joxe xol bu dëgëree di defante yi dëgër këcc boobu loxo du may te du joxe xam nga fu muy joxe day taxaw caméra yi wër ko ñu koy filmer muy baatare di génne pour nit ñi ni moo fi def lii mais am na ñuy defal teraanga yoo xamante ni feeñu ñu ci mais yàlla ngi leen di gën a avancé loo kon nañ roy ci teraanga di ko def te bañ a ngistal Jaraaf Youssou Ndoye yàlla na xippee àjjana yi firdawsi. ba tey sama dernière question mooy Jaraaf la Jaraaf day mën nañ ne ki nga xamante ne bii lébu lay doon waaye dafay rassembler koo xamante ne lébu la di defar moo ko tax a jóg. Jaraaf jóge na fi waaye kenn xamee ko suñu ñaaw wax dëgg yàlla Jaraaf bi di ñëw war a remplacer Jaraaf lan ngay teg ay waxam. na jàng ci Jaraaf bi rek na toog moom ruq mën a kan yaa ngi dégg jàng ci Jaraaf Youssou Ndoye ni mu nekk woon Wakaam ci social ci oyof moom soo ko gisaan da ngay foog ni sax du Jaraaf parce que dafa oyof dal ree day ree rek foo ko fekk de man Jaraaf Youssou Ndoye dama ko bëggoon dama ko dugaloon sama biir xol su ma ko gisee damay bég parce que ndeysaan dafa xawoon a nuroo sam papa man su ma ko gisaan damay kontaan kon kii toog remplacer ko mbubb yi Jaraaf soloon yépp bu mu ci bàyyi dara na ko sol bu mu ci bëggee sol mu xat ko na yokkulu baat bi def ko comme Jaraaf mu dugg ci na supporter ñépp moo koy may jàmm ndax xale yi jàmm lañ bëgg te Wakaam jàmm lañ bëgg ku leen may jàmm doo fa toog kon nag na jàmmal boppam roy ci Jaraaf Youssou Ndoye
te macha allah yoon bi oyof ci moom ndax yoon yi dafa metti te nag ku yàlla may xol may la kattan ak muñ moo ko mën a yoon te jaraaf da koo amoon de kattan nag muñ ndax lu ne dégg na ko tamit ndax boo jiitee di nga dégg sa ndong la gàtt di yow yaay mën a muñ rek te bañ a wokk dox gi ndax boo ko bokkee di nga ne kon kii ndong li sama ndong gàtt na kon du ma jiitooti dangay bàyyi xel ni su ma jiitoo nit ñi tudd sama ndong moom nag dafa boole nag patt ak organisé ak social ak dimbali doomu aadama rafet xol rek yaatu na ko def bu ko defee rek am jaam. macha allah xanaa ñu dugg rek ci Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.